blockchain Solana wala Cardano nga jëlee fa benn cryptomonnaie boo xam te nekkul fii nga def passerelle bi nga jëlee ko foofu envoyé ko fii donc. Salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax voilà donc ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo tey on va parler de suñu troisième vidéo bi nga xamante ni dañ koy def ci application MetaMask. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëm ci loolu muy application bi nga xamante ni mën nga faa denc say crypto-monnaie wala nga jaay say crypto-monnaie en toute sécurité. voilà defoon nañ benn vidéo wan leen ni ñu ubbee compte MetaMask defar vidéo wan leen ni ñu koy defee sécurité bi ba mat donc tey dañu di wan booy doog ubbi compte MetaMask nan la application bi di mel maanaam interface bi nan lay mel ak aussi boo bëggee envoyer xaalis wala nga jot xaalis maanaam crypto-monnaie nga ñu yónneel ko wala nga yónnee ko noo koy defee ci application bi nga xamante ni mooy MetaMask. voilà donc booy doog ubbi compte MetaMask nii lay mel donc nii lay mel dañ lay bindal account 1 muy fii si kaw fi ñu bind account 1 boobu mooy sa portefeuille numéro 1 maanaam bi nga njëkk a ubbi donc moom lañ lay defal nii account 1 boo wàccee suuf da ngay gis ñooy fi ñu la bindal adresse boobu mooy adresse bi nga xamante ni moom ngay yónneewee xaalis moom aussi si ngay mën a jotee xaalis donc moom mooy adresse bi boo wàccee suuf da ngay gis fi ñu la bindal jeton foofu la sa crypto-monnaie yëpp yi nga xamante ni nii da nga ko am foofu lay affiché boo jógee ci jeton am na fu ñu bind NFT donc NFT foofu place su NFT la donc foofu naa si ñëwaat ba gën a leer mais tey dañuy wax si partie bi nga xamante ni mooy les crypto actifs voilà. donc boo demee si suuf am na fu ñu bind aussi acheter ETH boobu tamit boo fa cliquer mën ngaa jënd ay crypto-monnaie en ligne donc voilà c'est possible boobu tamit boo wàccee ba ci suuf am na fu ñu la bindal vous ne voyez pas votre jeton importer des jetons maanaam foofu mën nga faa ajouter sa mën ngaa dugal crypto-monnaie yi nga xamante ni nii da nga koo jënd bëgg ko dugal ci application MetaMask mën nga koo ajouter foofu parce que application MetaMask buy doog a ñëw ni lay mel te lay Ethereum benn crypto-monnaie mooy ñëw muy Ethereum parce que portefeuille la boo xam ne dañ ko liggéey ci blockchain Ethereum donc ETH moom mooy crypto-monnaie bi nga xamante ni boo ubbee rek moom mooy ñëw yeneen yëpp li si des da nga koy importer. voilà donc boo bëggee mën nga aussi changer turu compte bi fi ñu bind nii account 1 man bu la neexee nga changer ko. donc compte boo amee say compte boobu cliquer fi ñu bind account 1 bi noonu da lay wan compte bi mais tamit mën ngaa dugalaat beneen compte mën nga am ay sous compte ay sous portefeuille par exemple bi may portefeuille numéro 1 mais mën nga am portefeuille numéro 2 numéro 3 numéro 4 ça dépend ci portefeuille yi nga bëgg lépp mën nga ko ajouter ci biir li nga xamante ni mooy sa application MetaMask. voilà donc tey dama leen wan aussi nit ñi bu la neexee aussi mën ngaa changer turu compte bi par exemple fi ñu bind account 1 nii bu la neexee nga changer ko. da ngay wàcc suuf fi ñu bind adresse am na fu ñu def 3 points noonu foofu ngay cliquer 3 points yi nga dem fi ñu bind modifier le nom du compte nga dugg xool ba bi duggee fi ñu bind modifier le nom du compte dañu lay bindal nom la neexee nga effacer ko par exemple ñun suñu compte bi nañ ko tuddee voie des crypto mu nekk voie des crypto voilà donc bii mooy suñu li nga xamante ni mooy suñu compte numéro 1. ñu def ko enregistré voilà gis nga boo defee enregistré rek compte bi day changé léegi portefeuille bi moom lañ tuddee portefeuille voie des crypto. voilà donc beneen bi si topp mooy nan ngay def ba jot ay crypto-monnaie ñu envoyé ay crypto-monnaie ak aussi nga jot ay crypto-monnaie donc boo leen xoolee bay ci suufu application bi am na ay 1 2 3 4 5 onglets yoo xamante ni ñoo si nekk onglet bu njëkk bi mooy interface bi mooy bii nii moom mooy interface bii. deuxième onglet bi mooy say transaction yi li nga defagum maanaam li nga envoyé xaalis wala li nga jox xaalis yëpp ci lay nekk ci partie bi. troisième partie bi mooy fi ñu def ñaari flèche donc foofu moom lépp loo bëgg a def maanaam pour envoyer xaalis wala nga pour nga jot xaalis wala nga échanger ay crypto-monnaie wala aussi nga jëlee crypto-monnaie ci benn par exemple deux crypto-monnaie yoo xam te ni bokkuñu réseau bokkuñu par exemple nga dem blockchain Solana wala Cardano nga jëlee fa benn crypto-monnaie boo xam te ni nekkul fii nga def passerelle bi nga jëlee ko foofu envoyé ko fii donc mën ngaa jaar foofu aussi. mën nga envoyer ay crypto-monnaie mën nga aussi jot ay crypto-monnaie donc c'est très simple mën ngaa jaay say crypto-monnaie ci biir application bi wala nga jënd ay crypto-monnaie ci biir application bi c'est tout à fait possible. voilà boo xoolee troisième bi tamit boobu internet c'est le portefeuille MetaMask en ligne aussi boobu tamit c'est possible nga dem xool mooy kii bi rek ni ñu koy wax bridge bi mooy li ma la wax sànq passerelle bi moom aussi mën nga faa jaar mën nga ko jaaree foofu nga def li nga bëgg. quatrième onglet mooy fi nga xamante ni lépp foo la ñuy defee lépp lu jëm ci wàllu sécurité li nga xamante ni mooy suñu compte paramètres yi réglage yëpp ñuy def donc fi lañ koy defee
donc même boo demee ba sa clé de sécurité réer la boo ñëwee fii di nga ko mën a génnee en toute sécurité mën koo récupérer waaye mën koo dencaat. donc voilà lii yëpp naa si ñëw y a des choses yoo xam ne c'est un peu technique mais loolu naa si ñëw si vidéo yi ñëw kon lañu ko expliquer ba mu gën a leer. voilà donc dañuy dem fi nga xamante ni mooy ci 3 flèches yi donc 3 flèches yi nga xamante ni am na flèche bu yéeg ak bu wàcc ma wan leen ni ñuy envoyé ni ñuy jotee li nga xamante ni mooy ni ngay envoyé crypto-monnaie wala ni ngay jotee ay crypto-monnaie. voilà ñu cliquer fa boo fa cliquer da ngay gis fu ñu bind premier onglet bi day nekk acheter deuxième partie bi nekk vendre troisième partie bi nekk échanger quatrième partie bi nekk passerelle cinquième partie bi mooy envoyer sixième moo nekk recevoir léegi boo bëggee envoyer ay crypto-monnaie da ngay cliquer fi ñu bind envoyer donc nga dem du gis nga dañ la andi fii sa portefeuille bi nga xam te ni si la say crypto-monnaie nekk sànq maa doon wax ne la bu la neexee nga ajouter ci plusieurs portefeuilles léegi portefeuille bii mooy portefeuille voir des crypto moom mooy affiché nii ak suñu adresse aussi ci suuf léegi ki nga ko bëgg a envoyé moom ngay def fii adresse am moom bu la envoyé adresse bi ko bëgg a envoyé moom ngay def fii adresse bi directement après boo dee après nga def envoyé directement nga ñëw ba ci suuf nga def suivant nga topp indication bi directement day dem nga portefeuille bi nag dañ koy doog a ubbi amagul dara ci ay Ethereum moo tax actuellement nii mënu ma leen wan carrément ni nga koy envoyé mais vidéo bii ñëw naa dugal ay quelques crypto-monnaie daal leen wan ni nga koy envoyé si beneen portefeuille ba mu leer nañ voilà donc noonu lañ koy envoyé boo bëggee tamit jot crypto-monnaie da ngay bësaat tamit ci fi ñu bind si ñaari flèche yi nga cliquer fa nga ñëw ba ci suuf nga dem fi ñu bind recevoir nga cliquer fi ñu def recevoir du gis ngeen ñu jox la léegi lii mooy yow li nga xamante ni mooy sa adresse bi ñu la mën a envoyé code QR bi mooy bii nii te mu nekk ci carré bu weex bi am ay kii yu noir ak yooyu loolu mooy code QR boobu boo ko envoyé c'est la même chose que nga envoyé li nga xamante ni nii mooy sa adresse bi donc voilà c'est la même chose bu la neexee nga copier adresse bi nekk fii mooy bi ñu def OX4EFA te mu jeexee DD bi boobu mooy sa adresse bi nga xamante ni nii ci lañ la mën a envoyé xaalis directement mu ñëw si yow na nga ko vérifier nag ba gis ne caractère yëpp recopier nga ko ba mu leer pour nga mën ko envoyé ñu envoyé la si xaalis voilà donc moo nekk fii boobu defee acheter des mën nga dem aussi fi ñu acheter des ETH nga jënd ko en ligne bu la neexee aussi nga def demande de paiement ça dépend ci yow li nga xam te ne moo ko bëgg mais boo bëggee jot xaalis quel que soit alpha nga jënd ko wala ñu envoyé la ko wala nga dem def benn demande de paiement aussi directement fii ngay ñëw fii lay lépp di ñëwee voilà. donc dernière partie bi nga xamante ne nii aussi bëgg naa la ko expliquer mooy fii actuellement da ngeen gis ne amul benn crypto-monnaie moo si nekk muy Ethereum léegi ñun dañoo bëgg par exemple bëgg nañ ci dugal ay par exemple Baby Dolls wala benn crypto-monnaie boo xamante ni dafa nekk ci plateforme ci blockchain Ethereum donc directement day ñëw fi nga xamante ni mooy fii ñu def ni importer des jetons ñu def importer des jetons donc boo defee importer des jetons directement da lay andi fi ñu bind rechercher bu la neexee nga ñëw fii nga bind jeton bi nga bëgg a rechercher par exemple ñun bu ñu bëggee dugal Baby Dolls dañuy def nii dañuy bind baby voilà boo bindee Baby Dolls gisoon nii ma nekk nii si kaw Baby Dolls boo ci cliquer nga def suivant gis nga da lay wan Baby Dolls nga def importer directement gisoo Baby Dolls ñëw na ma nekk deuxième crypto-monnaie bi nga xamante ni dugal nañ ko beneen bi ni nga ko mën a defee mooy da ngay dem fi ñu bind importer des jetons nga def jeton personnalisé boo defee jeton personnalisé donc dañ lay adresse du contrat bi ngay dugal fii directement voilà adresse bi ngay dugal fii adresse mën nga ko jëlee par coin ci ko mën nga ko jëlee par coin market cap mën nga ko jëlee aussi par fi nga xamante ni mooy ci site kii bi ni ñu koy waxee sax ci site projet bi ci site crypto-monnaie bi nga baax boo ko jëlee nga importé ko fii da nga dugal après boo defee suivant directement da koy ajouté c'est aussi simple que ça voilà donc ba naan ne tey jii loolu laa leen bëggoon expliquer ba ngeen comprendre ko donc j'espère que ni j'ai fait le tour de l'application donc voilà fii ci kaw fi ñu bind Ethereum Main Network boobu aussi mën ngaa ajouter tous les kii yi nga xamante ni da nga koy soxla tous les réseaux yi nga xamante ni bëgg nga koo ajouter ci biir MetaMask par exemple bu ñu bëggoon ajouter benn réseau dañuy def fi ñu bind ajouter un réseau réseau Avalanche Mainnet mu ngi nii Mainnet Sessional yaa ngi yéen a ngi Optimisme Polygon Mainnet ZK Era Mainnet ça dépend BNB Channel donc yi moom am na yoo xam ne sax xaw ma ko Optimum ay Base Mainnet donc ça dépend ci yi nga xamante ni moom nga bëgg a ajouter mën ko ajouter fii ou bien nga ajouter ko personnalisé par exemple réseau boo xam da nga ko bëgg a personnalisé mën nga koo dugal nom du réseau ngay dugal fii dugal adresse RPC bi ID de la chaîne symbole ak lépp lii yëpp mën nga ko amee aussi si site bi nga xamante ni mooy MetaMask wala CoinGecko loolu aussi naa la ko expliquer
naa ñëw foofu expliquer leen ak ñaari application yooyu ba nga xamante ni di ngeen mën a di ngeen xam carrément ni ngeen defee seen ni ngeen di vérifier yenn crypto-monnaie naa ñëw ci kanam tuuti ak ay vidéo yoo xamante ni c'est vraiment très clair et détaillé donc pour ngeen comprendre ko de A à Z mais juste damaa bëgg ngeen xaw a comprendre li nga xamante ni mooy application ngeen comprendre base yi balaa muy dugg ci li gën a xóot moo tax actuellement ñuy def yenn genre vidéo yi nga xam ne c'est terre à terre pour ngeen comprendre ko balaa ñuy gën a xóotal ngeen ñëwaat di laajaat yi nga xamante ni xamoo leen ko voilà. donc aussi je crois que ni def naa li nga xamante ni mooy tour MetaMask donc bu nekkee amoo leen aussi loo xamante ni comprendre leen ko ci interface bi mën naa si ñëwaat parce que am na vidéo boo xam ne naa ko def wala leen dañuy ajouté li nga xamante ni mooy réseau yi mooy blockchain yi naa leen wan aussi ni ngay dugalee ay NFT ak affaire yooyu naa leen wan tout ce qui est li nga xamante ni dafa jëm ci wàllu MetaMask ba ngeen comprendre ko bu baax a baax ba bu ñuy def yenn démonstration yi di ngeen comprendre carrément lii fa la jógee voilà parce que actuellement ñu ngi ci base yi ba tey ñu ngi ci base yi dugaguñ ci yi nga xamante ni moo gën a xóot parce que crypto moom dafa nekk monde boo xamante ni c'est vraiment vaste mais ñun on a fait le choix pour wan leen li nga xamante ni moo gën a terre à terre ñu commencé ci lu terre à terre yi jëm ci lu nekk ca kaw parce que à chaque fois nit dalay message ñu bari dañ lay envoyer ay message di la laaj yoo xamante ni boobu c'est day dafa xóot tuuti ci ñoom moo tax da ngay bëgg carrément démarrer ñoom ci lu terre à terre mujjee ci xóot yi donc ñun ñu ngi ci terre à terre yi may leen tuuti rek après nañ ñëw ci yi nga xamante ni moo gën a xóot voilà. donc ma leen fàttali aussi n'oubliez pas de vous abonner d'activer aussi la cloche surtout ngeen partager vidéo yi parce que actuellement nii loolu moo ñu mën a may courage ñuy gën a mën a publier ay vidéo parce que c'est pas aussi simple vidéo yi def nii c'est pas aussi simple c'est pas aussi yombul daal donc yéen si mën a jàpp ngeen ñu gën a agrandir communauté ba nga xamante ni ñëpp nañ mën a comprendre li nga xamante ni mooy ci mooy crypto-monnaie voilà donc c'était tout ma leen koy waxaat rek bàyyi leen ci commentaire aimé leen vidéo bi donc voilà partagez au maximum pour nga xamante ni nañ gën a mën a am courage di leen tourner ay vidéo chaîne bi aussi tous les vidéos yi nga xamante ni ñu ngi ci biir chaîne bi da leen ko xool baax a baax parce que parfois dañ lay envoyer message yoo xamante ni yow vidéo bi defal nga ko bu yàgg mais dañ la koy envoyer message di la ko laaj léegi am na ñoo xam sax dañuy laaj nga leen vidéo bi mu ngi ci chaîne bi mais ñoom dañ naan la envoyé ma lien bi donc c'est simple que ngeen dugg ci chaîne bi ngeen vérifier ngeen xool li nga xamante ni xamagoo leen ko ngeen xool ko parce que chaîne bi on a fait presque le tour il y a plus de 30 à 35 à je sais pas 39 vidéos yoo xamante ni mu ngi ci chaîne bi donc dem leen ngeen xool di ngeen comprendre de A à Z li nga xamante ni mooy domaine crypto-monnaie voilà. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.